adduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na adduna wéy na. aleykum samay bokki taalibe samay bokki dëkkandoo soppe Seexul Xadim yi maa ngi leen di nuyu bu baax di fàttali sama bopp di leen fàttali fan yii nu tollool di fan yu daw yaram fukki fan ak juróom ci muharram wam sasin suba ci talaata ji tolloog fukki ak juróom benn ca takkusaan la sëñ bi woolu njaareem gépp kenn desut naari libane yeeg yëpp dañoo tëj seeni bitik womat seeni doom ñëw wuy si sëñ bi njaareem gépp a ñëw penc ba daa fees del ngir mbar ma dem na am denc wéy na. sëñ bi génn ci jàkka ji bi mu sëlmalee woo sëñ Mat Lamin Jóob def xutbatu wam sasin boobu yi te mooy jàngaloo ko bopp baqara ne jullit yaa ngi nii daal ci teg yéefar yi ak naafiq yi waxtaan wu yaatu boo xam ne waxtaanu tàggutoo la waaye waxtaan woowee bàyyiwu ko ba julli timis jot mu julli jiite leen timis diggante timis ak gee génnut jàkk ja dafa far toog ci mihrab bi biñ noddu gee mu jiite gee daal di génn fekk waxoon nañ changé bunt yi ak ceeb yi ñaar wala ñetti bëkk néeg rek ñoo amoon tawféex yi dugg ci biir yaakaar naa ne bu ma juumut sëñ Cheikh Fatak ko sëñ Ibnu Amar sëñ Maxtaar Silla ànd ak loolu lépp nag sëñ Maxtaar moom da koo jege lool di ko defal lépp waaye sëñ Mat Lamin day ab secrétaire am te mbuulu ko lool moo taxoon mu ne ko Mat Lamin waxtu wu jotee ñëwal ci sama wet noddu boo daanee lee li xaamal kon gaaw ci guddi ba mu jógee ci jàkka ji bay dugg la tëj bunt ya ñooñu dugg ci biir ku ci ne ca lañ la digal ba mu xëyee ca dimanche ja ñu ngi koy gis mu ne ca lam ne woon di jaamu yàlla di bind ba ca guddi altine ga am na ñu ko daa jàng nañ mu dégg ko am lu dox seen diggante bi mu xëyee ci altine ji ci yor bu tàng fekk diggante boobu gis nañ ay tànkam mu dox ba ca teen ba duy fa ak satala waaye nag ci yooru altine bi nag dafa ñëw ci garab gii nga xam ne moo ko jëmbataloon boppam te mooy xay gi toog fi diir ba ab taw ñëw taw su woyof mu daal di jóg bu gaaw waaxu dugg ci biir néeg boobu ñu ne Seex Ibra ko defaroon am ñu ne Sëñ Isa bi mu duggee ci buntu penku bi la duggee daal di dugg ci biir fekk laloon na fi ak romb jaan ak ub si jaada ca kawam mi nga soloon maraakis yu mboq bariwul sax lu mu ko daa sol ay neppe ak i karbat la daa sol waaye keroog maraakis yu mboq la sol mu summi ko ci bunt bi dugg daal di tëddin bu jekk bunt bi tëju ko da koo delloo rek waaye sëñ Mat Lamin nag ci tisbaari altine gi nodd na waaye sëñ bi tontuwut takkusaan noonu timis noonu gee noonu ba fajar noonu te waxtu ma saa nodd da ko naan bismillah mu liqaam sëñ bi jiite mu ànd ak moom léeg-léeg mu ne ko exil ci biir léeg-léeg mu ne ko yemal foofu loolu nag bi mu ko gisee juróomi waxtu yooyu sëñ bi wuyuwut moo tax talaata ji mu daal di génn ngir xool Cheikh Moustapha fekk sëñ Moustapha jógee ñaaxeen daal di ñëw ci këram googu yi fekk muy jamonoy nawet mu yàkkamtee dem ca tool ya nga ne narutoon a jaar ci kër sëñ bi
sëñ Mat Lamin man manee ko ba yóbbu ko ci biir wax ko li xew mu door woo sëñ Basiiru ñaandu dem ak sëñ Maxtaar Silla sëñ Mat Lamin ni néeg bii laa ko mujj a gis ci waxtu sàngam ci lañ ko xoole nag gis ne mel na ne nekkatu fi ci zahir loolu di fukki fan ak juróom-ñett di altine dambar ya jot na ambarke jot na jos yaxe jot na xar baaxe jot na am lépp jot na murtu jot na ca tisbaar zawal daal zawal mooy waxtu ko yent bi defe woon rek bi tisbaar desee fanweeri minute te gannaaw bi gis nañ mbindam sax mu firndeel ko léegi nag ñu daal talaata jooju nag ci lañ tàmbalee dem ci commandant di lijjanti ay kayitam autorisation bu mën a yóbbu sëñ bi Touba mu daal ànd ak sëñ Balla Coro mi nga xam ne moo doonoon chef de village sëñ bi tam doxale woon ko digg ak tubaab yi tam dégg tubaab mën a wax ak ñoom moom la suñ mudu àndal ñu lijjanti ko suñ mudu garanté it nag ay gaali xaalis moom na sëñ bi am li mu bëgg rek xam nga tubaab boo ko joxee gaali xaalis yu bari te tëjuñu ko te wëññuñu ko xamuñu nu mu toll day yàkkamte nga dem ba mu jël ci lam soxla waaye suñ mudu jox ko lu baree bari ci ay gaal rek bëgg dee tubaab bi ne danaa sàmm sécurité kër gi ba alal ji kenn du ko jël te dara du fi xew man ngeen ko yóbbu Tuubaa talaata jooju nag ca guddi di fukk ak juróom-ñeent talaata jooju ndax altine ji mooy fukk ak juróom-ñett talaata ji fukk ak juróom-ñeent ca guddi gi di guddi ñaar fukk ci 2 heures du matin la oto bi ñëw oto bi it oto sëñ Balla Coro la da nga di dégg sax ñu di ko moomale am naar loolu ñu di ko jox waaye du lu wér sëñ Balla Coro ko moom ca lañ ko fabe génne ko dugal ko ci oto ba kilifa yooyu ànd ci sëñ Basiiru sëñ Balla Coro sëñ Maxtaar Silla sëñ Cheikh Fatako ak naar bi ah Mouhamed Tànn xëy ma ko doon waajal di sëtub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy egsi ñi ngi awee ca wetu ndaam jël sëñ daam duggee ci wetu Touba Njaaréem dugg dëkk bi awee ca wetu gannaaw sa kër sëñ Fallou kër sëñ Blaat dem ba ci penku armée li foofu la bunt bi newoon foofu lañ ubbee bunt bi ñu dugg bi ñu egsee ba teg ko nag oto bi ko andi woon moo dem jëli sëñ Mbàkke bu sa Gédé bi mu ko andee ba noppi door dem jëli sëñ Fallu Ndindi sëñ Fallu jaar ci sëñ Afe Ñang jël ko ñu ñëw fekk nañ maam Thierno mu ñëw di nege sëñ Mandumbe noonu sëñ Mat Lamin Gay noonu ak ñeneen ci bokk yi ak ci taalibe yi bu ñu xoolee ña fa teew ñëpp daal ñaar fukk ak juróom-ñett lañ arafi Touba ña yor liggéey ba ñëpp ëpp yeesu sëñ Mbàkke daal di koy taxawu jullee ko bañ koy waajal nag ba di ko jëbbal boroom nag ba nga xam ne suuf sa tàmbali naa dem ca pax ma foofee nag la waxtu yu jotee sëkk sëñ Mbàkke ne nañ julli ba rab door a àggale ndax lii la ma digaloon ci la Mahamadan Tàndax yu nodd dënn yu bari rëcc ndax buñ mësaa dégg ak noddam rek sëñ bi kàbbar moo ciy topp sëñ Mbàkke jiite bañ noppee ñu di ko àggale liggéey ba marmaral defar ba mu baax ba mu gën a baax daal di koy senge def ko baraak nit ñi tàmbali nag di ko yëg dëkk bépp na xeeñ sikki nga xam ne àll bépp foofu taxaw rek sikki lay xeeñ boo ko defee nag ñii dañuy yuuxu ndax xam li xew ñii di sar xolle ndax xamuñu li xew ndax defe nañu sëñ bi daa ñibbisi Tuuba dañ ko bàyyi mu ñibbisi Tuuba loolu nag di xew-xew boo xam ne mas am ci Sénégal mbooloo jóge fu ne loolu mooy tolloog le 27 bii nu jëm di ñaar fukki fan ci muharram ñaar fukki mooy fajar giñ ko jébbale borom ma jàpp nag ne nun ñëpp war nañoo feddili ko waat tàmbali santaat sëñ bi yeesalaat sunu jébbal ci téeméeri at yi mu am boobaak léegi waaye nag jàpp naa ne li ko gënal lépp muy alquran war nañ cee farlu bu baax tàmbali di jàng alquran nege ni jamono yi nga xam ne fani tàggutoom la ku ko mën nga jàngal ko ku ko mënoon nga jàngalul ko lim yoo man bu ko defee gungee ko jeexiitu at mi gàttandoo ko at male sante ko sëñ Tuubaa
waaye daal bépp taalibe boo ko mën war ngaa jàngal Sëñ Tuubaa ab kaamil donte benn la boo ko mënut jàngalul ko seet ko man ko sell mu jàngalul la ko jàpp naa ne loolu farata la ci ñun ñëpp boole ci nag durus xasaayid Sëñ Tuubaa yi loo man ak tudd yàlla yëg ne fan yi yëmut ak yeneen fan kenn wër leen a yemale it kon nag lañ doon fàttalee rek di laabiire ñi nu tollool te war leen a laabiire te laabiire leen ngir Sëñ Tuubaa rek addiinu an nasiha jërëjëf. adduna jeena ba neex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na adduna wéy na